أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di xamle ne dañoo del ci mbindum sëriñ bi muy sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bii téere nag mooy téere bi nga xam ne moo tudd Masaalikul Jinaan nekk téere boo xam ne bu am solo la ci murit bi nga xam ne dafa ittiwoo xolam set ittiwoo ruuxam dund ci leeri suñu borom yi subhaanahu wa taala nekk téere bu am solo ci murit bi nga xam ne dafa ittiwoo jege yàlla ittiwoo am ngërëmal yàlla ndax téere la boo xam ne dafa mel ni sax wet googu rek xanaa moo ko tax a jóg ndax fis na ci lool nekk loo xam ne dafay éduquer nit ki di ko wan yoon wi nga xam ne ci la war a jaar ngir digganteem ak boroomam mën a ratax mu mën a jege yàlla mën a am ngërëmal yàlla nekk téere boo xam ne téere tasawuf la kon téere la buy soxlaal lool am murit kon ñun murit yépp téere ngi nii bu ñu war a ittewoo xam téere ngi nii bu ñu war a ittewoo dund Sëriñ Tuubaa nag moom moo ñu ko defal ko jullit ñëpp itam kon képp koo xam ne ittewoo na yàlla rek téere la boo xam ne làmboo na yooyu yëpp su ko defee kon yow mi nga xam ne yaa ngi koy déglu na nga xam ne téere la boo xam ne njëlbeen gi ak mujj gi lépp ñoo ci yam lépp njariñ la na nga góorgóorlu rek ba topp ko ba mu egg kon da nga sax yéemu ci sëriñ bi lool ndax téere la boo xam ne daal dafa mel ne rek bàyyiwu ci dara ci wàllu googu nga xam ne moo ko tax a jóg muy tasawuf su ko defee kon moom itam luñ ci man ci ay leeral rek incha allah dañ ci taxaw mu ne bismillahi ci tuddu turu yàlla lañuy tàmbalee yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan te itam mooy rahim ñu ngi tàmbalee ci tudd turu yàlla moo ñu ngi tàmbalee ci nammeelal yàlla nga xam ne li ñuy wax su suwul yàlla suñu kàddu gi du daanu waaye ñu ngi wax itam ci ndigalal yàlla maanaam ñu ngi wax ci wax goo xam ne yàlla la soob ñu mën koo wax yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan mooy boroom yërmande ji nga xam ne yërmande ju yaatu la joo xam ne settiwu ci lenn wala kenn mboolem li mu bind lépp rek ñu ngi ci biir yërmande jooja nga xam ne mooy yërmande rahmaan kullan numiddu haulaay wa haulaay min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura yërmande la joo xam ne daal dafa daj mbindee fi suñu borom yépp rahim di yërmande joo xam ne moom am nañu ko jagoo moom la suñu borom jagleel ñi nga xam ne ñoo ko gëm tey góorgóorlu ci ay ndigalam ak a wattandi ko ay tereem nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam ci leen di yërëme ci leen di jéggale ci leen di faye seen jëf yu baax jéggal leen seen rëcc-rëcc tàbbal leen ci aljanna ñu sax fa ba faaw wa rahmati wasi'at kulla shay'in waaye fa sa aktubuha lillazina yattaqun nga xam ne kon yërmande la joo xam ne suñu borom mi ngi ko moomale ñi nga xam ne nag dañ koo gëm kon yàlla mooy rahmaan mooy rahim loolu dafa lay wan rek ne yàlla yërmande rek ak mucc la nammal jaam bi nga xam ne saa boo xamee ne jaam bi daje na ak safaani yooyu itam kon moom moo ko sababloo waaye li ko yàlla waajaloon te nammal ko li ko yàlla nammaloon daal moom mooy rahmaan ak rahim te itam ci la ko woo ndax boo xoolee alquran lépp dangay gis suñu borom di la wax jëf yu baax yi nga xam ne mooy tax a mucc mooy tax a texe di ko joxañ jaam bi di ko ci jëmloo di ko wan itam jëf yi nga xam ne ay safaan la nga xam ne daf koy tax a texee di daf koy tax a dajeeg mbugalum suñu borom di ko wattandikuloo
loolu nag kon wane ne yàlla yow rahmaan ak rahim la nammal moo tax mu wan la liy njariñ jëm loola ca wan la liy lor daw loola ko nit ki nag su wàccee la nga xam ne moo koy jariñ àddina ak alaaxira jëm ci la koy lor subaa dafa mel ni lay ko loolu suwaam la maanaam moo ko tànnal boppam kon yàlla moom rahmaan la rahim la ci jaam bi nag moom moo koy mën a fekk si ci lim ko woo muy rahmaan ak rahim wala mu ñàkk ku caa fekk si dajale nga xam ne ak lor la yàlla moom dégg nga sax mu wax ci alquran ne wala yarda li ibadihi al kufra kon yow li lay tax a jariñu ci la la woo gërëm luwul nga wan ginnaaw loola wuti la neen sollaa yàlla na doon tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci suñu sang muhammadin muhammad wasallama tuddali ko ak musal tasliman ak musal mu ne salaatu wasalaam yàlla na ko suñu borom jooyal ci suñu sang bii di muhammad ne fa man kaana ku nekk yarjoo di wóolu liqaa rabbihi daje ak boroomam fal yaamal nay jëf amalan jëf saalixan ju baax ne képp koo xam ne wóolu na ne dana daje ak boroomam ne nay jëf-jëf ju baax wala yushrik te bu mu bokkaale bi ibaadati rabbihi ci jaamu gi muy jaamu boroomam ahadan kenn ne képp koo xam ne wóolu na ne dekki ak fay jëf am na dana dekki dana daje ak boroomam yéen daal ne jëf-jëf ju baax te wattandiku nag lépp lu yàq jëf ja te loolu moom mooy shirk moo tax mu ne wala yushrik te bu mu bokkaale bi ibaadati rabbihi ci jaamu gi muy jaamu boroom ahadan kenn mu bañ a bokkaale yàlla ak kenn bañ a bokkaale yàlla ak lenn sëñ bi nag wane ne man foofu fi laa nekk ne man allahu yàlla rabbi mooy sama buur wala ushrik te duma bokkaale bii ci moom shay'an dara mu ne man de yàlla mooy sama buur te duma ko bokkaale ak lenn jëfe naa mucc nag waaye nit ki du tee rek dafa war di góorgóorlu di nemmiku ay pas-pasam nemmiku xelam ak xolam ba lépp luy shirk rek mu koy jiim di génnee ci boppam ndax shirk dafay gàllankoor jëfi jaam bi ba duñu ko nangu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax da ngay dégg suñu borom naan ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk bokkaale sax boo ko defoon say jëf sippi ko yàqu te la mu ko njëkk wax ci ginnaaw sax daf koo xamal ne ko loolu mooy li ñu wax ci yow ak ña la fi jiitu woon nga xam ne loolu moom yemul sax ci yonent bi mboolem ko yàlla ma su yónni rek loolu mooy nam doon jëflante ak yow da ngay wéetal yàlla te woo nit ñi ci wéetal yàlla nga xam ne même yonente sax kon bu bokkaale yàlla ak lenn rek ay jëfam dafay sippiku rawatina kon kaneen kon nit ki dafay góorgóorlu ci sàmm ay jëfam ci bañ cee boole lenn lu koy yàq mu ne wala xawla ëmma pexe nag ci wattandiku moy yi wala quwwata ëmma kàttan nag mën a sax ci ndigal yi illa bihi ndara ci ndimbalam moom yàlla nee na ëmma pexe ci mën a wattandiku lépp lu yàlla tere ëmma it kàttan nag mën a sax ci lépp lu yàlla digle lu dul na rek moom mooñ ci wàllu si ak ndimbalam ndimbal yàlla rek ci lañu mën a wattandikoo tere ci lañu itam mën a jëfandikoo ndigal ni allahuma yow buur bu màgg bi ci melo yu kawe yi ijaal naa yàlla na nga ñu def minal muttaqiina ñu bokk ci ñi nga xam ne wekk nañ la yàlla na nga ñu def ñu bokk ci ñi nga xam ne wekk nañ la wekku jëfe say ndigal ak a wattandiku say tere ndax muttaqiin boobu mu wax muy ragal yàlla wekk yàlla lay tekki melul ne xawf di ragal mbugalum yàlla wala ragal di tiit waaye mooy wekk yàlla maanaam daal jox yàlla cër jox ko respect boo xam ne bu diglee nga xam ki digle mooy kan ci màggaay ak sañ laa digal ba tax nga jëf la mu digle bu teree itam nga xam moom mooy kan ci sañ laa tere ak màggaayam ak sañ-sañam ba tax nga bàyyi la mu tere kon loolu moom mooy jox yàlla rek cër bu diglee nga def bu teree nga bàyyi loolu nag képp ku ko jëflantewut ak sa boroom itam fekk nga koo xam ne ab jaam rek la ne yow kàddoom am fu mu la toll lool
foo xam ne bu àddoo rek nga daal di daw jëm ci la mu àddu te loolu yàlla moo ko gën a yàlloo ci yow war nga koo jëflanteeg yàlla ba mu doy sëkk nga door koo jëflanteeg keneen ku mu doon te keneen ku mu doon ba nga koy jëflanteeg moom itam yàlla tax nga xam ne fa mu lay jëmee daa doon lu lay jëmee ci yàlla waaye ñàkk a weg yàlla ba ëllëg ngay mujj ci naa law anna allaha hadaani la kuntu min al muttaqin loolu dara jaru ko kon weg yàlla lu am solo la mu melal leen ne allazina mooy ñi nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ci ñoom maanaam da nga leen nangul seeni jëf bu ñu la ñaanee itam nga nangul leen seeni ñaan mu ne ko mooy ñi nga xam ne wax nga ne da nga leen nangul seeni jëf te bu ñu la ñaanee nga wuyu leen ca lañu la ñaan ne ko wala tajal naa yàlla boo ñu boole min allazina ci ña nga xam ne dal sànku na saayuhum seen jëf fil xayaati dunya ci dundub adduna bi waxum te ñoom yaxsiboona dañoo njort ne annahum naka ñoom yuxsinuuna way rafetal lañ sun xan ci jëf maanaam sa borom nga wax loolu danga ko wax ne ko yàlla boo ñu boole ci ñi nga xam ne seeni jëf dafa sànku fii ci àddina te ñu umpale ko jàpp ne la ñuy def lépp baax na te fekk la ñuy def dara baaxu ci suñ borom nangu ci dara loolu nag alxuraan moo ko wax alxuraan daf ñoo nettali ne hal nu nabbiukum bil axsarina amala ndax duñu leen xibaar ñi nga xam ne dañuy perte seeni jëf mel ne dañ ne ko kay bëgg nañ koo xam mu ne allazina dalla saayuhum fil xayaati dunya wa hum yaxsiboona annahum yuxsinuuna sunhan mooy ñi nga xam ne seeni jëf day sànku fii ci àddina niil ñu umpale ko nag jàpp ne la ñuy def lépp baax na te fekk la ñuy def dara baaxu ci ñooñu mooy ñi nga xam ne gëmuñu seen borom ndax daf caa boole ca alquran melal leen ne ulaika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi ba tax na fa habita amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati waznan ba ne dalika jazaauhum jahannam bima kafaru wattaxasu ayaati wa rusuli huzwan moo tax ñàkk a rafetal ñàkk a sellal sa digganteeg sa borom ba ëllëg nga naan law anna lii karratan fa akuna min al muhsinin moom it dara jëru ko kon li am solo rek mooy jéem a góorgóorlu ci jëf te sellal li nga xam ne moom ngay jëf sa digganteeg sa borom mooy tax nga tàbbi ci ña tax mu naa inna allazina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan te xaalidiina fiha laa yabxuna anha xiwalan yàlla nañ ci yàlla boole mu ne kon wala taxarim na yàlla boo ñu xañ itam ajra haza taalif yoolu bi le taalif wala ajra xayri du ceeginu sax beneen yool budut bi itam maanaam bu ñu xañ tiyaaba ji ñiy séentu ci téere bi ak beneen téere bu mu mën a doon jëpp jëf ju ñuy def di ci séentu tiyaaba daal yàlla boo ñu xañ tiyaaba joojee nga xam ne moom lañ cay wut ne loolu nag dama ko ñaan bi jaay sayidina ci darajey suñu sank muhammadin muhammad salla yàlla doon tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasalamata dolli ko musal ne xaala wax na ibnu cheikh yi ki di doomi sëriñam maanaam ki nga xam ne baayam moom mooy sëriñam ahmadu mooy ahmadu bamba adxalahu yàlla na tabbal ko xayral jinaani ngeen gi aljanna assamadu yàlla mi jubli ci ay aajo nee na kiy wax mooy ki nga xam ne baayam mooy sëriñam daan na yàlla na ko yàlla tàbbal ngeen gi aljanna baayam mooy sëriñam lu xel nangu la ndax Maam Mor Anta Sali mooy waajuram te itam yoonu njub ak yoonu lislaam wa nga xam ne ca la tege woon ca la ko doxte woon te itam noonu la ko doon teetee itam ci wàllu jaamu yàlla kon mën nañu wax ne sëriñam la budul loolu itam sëriñam la woon ci wàllu jàngal gi nga xam ne daan na ko jàngal kon moom sëriñam la woon bu baax ca yooyee jamono moo tax ma ne kii wax daal mooy ki nga xam ne baayam moom mooy sëriñam ndax xam nga ne téere bi itam téere la boo xam ne sëriñ bi teelu na ko def lool kon jamono ba muy wax lii mel na ne kon waajuram mooy ki nga xam ne moo ko doon woo mat ak a teete ci lu baax mu ne yàlla na ko yàlla tàbbal ngeen gi aljanna yàlla mi nga xam ne moom mooy samadu yàlla mi nga xam ne moom mooy samadu mooy yàlla mi nga xam ne
moo ñu léppal te ñun lenn lañ ko ne as-samadu mooy koo xam ne lenn lu mu doon rek moom moo ko mënal ab jaam waaye moom du ko kenn mënal lenn maanaam daal moom mooy ki nga xam ne mooy joxe te doonul ku kenn di jox mooy kiy xañe te doonul ku kenn mën a xañ maanaam mooy dimbalee te doonul ku kenn mën a dimbali lenn lu mu doon rek mooy ki ko mënal ab jaam te di ko defal moom nag di koo xam ne kenn mënalu ko dara kenn dimbaliwu ko ci dara kenn mënu koo jariñ ci genn wet kenn mënu koo lor itam ci genn wet moom nag muy ku mën a lor ñëpp ci nu mu ko neexe mën a jëriñ ñëpp ci nu mu ko neexe ñaan nga dane maxa jamil muslimin ànd ak mboolem jullit ñëpp al muxlisina ñi di way sellal wa kulli man ak képp koo xam ne faasa texe na bil ixlaas ci sababu sell ci jëf amin mu ne ñaan gi maa ngi ci boole mboolem jullit ñëpp mboolem ñi nga xam ne way sellal lañ ak képp koo xam ne texee na ci sababu sellal ay jëfam mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yëpp lillahi aji nekk la ñeel yàlla allazi yàlla mi nga xam ne talaba sàkku na min naa ci ñun ixlaasa saayin sellal jëf wa muraatal adabi ak sàmmonteeki teggin mu ne cant daal ñeel na yàlla mi nga xam ne dafa sàkku ci ñun jëf te sellal jëf ja ak sàmmonteeg la mu laaj ci ay teggin boo ko xamul man mooy yàlla mi nga xam ne yanzuru day xool alxuluba xol ya wa saraayar ay yu nëbb ya ci biir doon la si ci lu dul muy xool la nga xam ne rek yàkkunu dana nekk zahira di aji feeñ mën naa ci ñun nee na ki may wax mooy yàlla mi nga xam ne dafa xam li ci biir xol yi ak la nëbb ca biir te di ko settantal bu baax ci lu dul rek gis-gisam di loo xam ne rek daayam ci kaw nee na waa asiru xawlakum mu awe jaharu bii ndax innahu alim bi daati sudur bu leen neexee wax ci kaw bu leen neexee yàlla ndax ñun la ci biir tënn ya la ñu xam kon mooy ki nga xam ne day settantal bu baax xol yi ak la ci nëbb lu dul rek mooy koo xam ne gis-gisam wala xam-xamam ci yow day yem rek ci kaw loolu moom sa digganteeg doomu aadama yi la sa digganteeg doomu aadama yi ñooy ñoo xam ne dangay wax ñu door a dégg dangay jëf ñu door a gis yàlla nag moom dafay xam li nekk ci sa biir xam li ci sa bitti suma salaatu topp doolik teral maa salaamin ànd ko musal yett ba ko dana topp ko xalal lazi yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne yu shafaa def na ko rammaloo fii naa ci ñun xadan ëllëg mu ne salaatu wa salaam salaatu goo xam ne salaam daf koy topp muy salaatu wa salaam yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ne ëllëg sun borom subhaanahu wa taala dana ko rammaloo lenn ci jaam ñi maanaam daal bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg danañu am ndigal ci yàlla ci ramm lenn ci jaam ñi alquran moo ne maa min shafiin illa min baadi izni amul jenn aji ramm ju ramm lu dul ginnaaw bu ko yàlla joxee ndigal mu xamle fii nag ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom shafaatul kubra sax moom mooy ki koy def waaw mooy ramm mu mat mi nga xam ne moom la ñuy wax naan mooy ñaan gi mu ñaan suñu borom mu tinn ko ngir wëlbati ko àtte jaam ñi ngir taxawaay bu metti ba mu ne boo xamul kooku itam man mooy yonente bi nga xam ne taxallaa takkaayoona bi fadailul huda ci ngëne li njub mooy yonente bi nga xam ne lépp lu njub rek làmbaayoo na ko wa taxallaate mu rékki ko mooy summiku xan radail roda ci caay alkande mooy ci mboolem jikko yu ñaaw yi sabab alkande mooy yonente bi nga xam ne moom la suñu borom setal ci biiram ak bitteem mooy ki nga xam ne lépp luy ngëneel rek làmbaayoo na ko waaye lépp luy jikko ju ñaaw rek dañ na ci moom ba set wicc war a suñu borom dem ba tagg ko ci wa innaka la ala xuluqin azim muhammada mooy muhammad alkaashif ka aji wuññi alxummata njàqare la naa fi ñun mooy ki nga xam ne mooy wuññi njàqare la ci jaam ñi bu ëllëgee muy ñaan nga mi ñaan suñu borom ngir mu wëlbati ko atte jaam ñi ñaan gi mu ko ñaanal moom yonente bi moom la wax ne wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wal umma ak xeetu yépp muy xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam maasali feeg làq na man ki nga xam ne yu kaabiru mi ngi jànkonteeg ak seytaane wa nafsuhu ak bakkanam maa la hawa ànd ak bànneexam aljinaan aljanna mu ne ñaan gi bu mu dañ
ci di nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem aw xeetam li feeg rek nga xam ne li feeg ki nga xam ne mi ngi jànkonteeg seytaane ci hamazaat yi ak waswaas yi yëpp di ko ci dëdd di wattandiku xalaat yi dëpput ak ngërëmal yàlla yëpp ak xalaat yi seytaane di sànni ci moom ak di xeex ak bakkanam bay daw mboolem bànneex yi dëpput ak ngërëmal yàlla ak di ko not ba di ko jëfeloo ndigal yi nga xam ne moom la ko yàlla sant ak daw bànneex yi nga xam ne yàlla gërëm lu ko yëpp nee na ki sax ci anam gu mel ni daal li fekk aljana mi ngi koy jàppandi rek bu ñaan gi dañ ci di nekk ci yonente bi ak wu ñoñam ak i sahabaam ak wu xeetam loolu waxin la daf laa jubloo xamal ne ki sax ci lii dana am aljanna insha allah wan naa la ak li fekk am na man ki nga xam ne yu taxiru day laabal aljanaana xol ba minal uyubi ci ay sikk li fekk moom itam mi ngi am an nuura leer ga wa ridwaana ngërëm yi rek bu ñaan gi dañ ci di nekk ci yonente bi ak i ñoñam ak i sahabaam ak aw xeetam moom it daf laa jible woon rek nekk sax ci di laabal xolam ci sikk yi day am leer day mën a wàcc ci xolam te itam insha allah day mën a am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala wadaama ak li fekk sax na man ki nga xam ne lam yaltafit géestuwut lil xalq jëm ci mbindeef li fekk mi ngi am li fekk yax wi mi ngi làq alwusula àgg ga lillahi alxaqi ñeel burub dëgg bi bu ñaan gi dañ ci nekk ci yonente bi ak ñoñom ak i samabaam ak wu xeetam moom it daf laa jibloo xamal ne ki nga xam ne yàlla rek la bëgg yàlla rek la dëgmal yàlla rek mooy itteem insha allahu dana egg ci yàlla mi nga xam ne moom la bëgg ndax nit ki lu mu bëgg rek dana ko jëfal moo tax ki gëstuwut lenn lu di yàlla rek di itteem di bëgg-bëggam ci biir ak ci biti rek egg ci yàlla daf koy jàppandi moom it daf laa jibloo xam ne kooku li fekk mi ngi mën a am ak egg ci yàlla rek bu ñaan gi dañ ci di nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wu ñoñam ak i sahabaam ak wu xeetam mu ne nag wa baadu ginnaaw loolu fa tawxiidu tawxiid munqasimun aji séddalikoo la li qismee ni ñeel ñaari xaaj fa saara ba mujj na tawxiiday ni di ñaari tawxiid ni na mu ne tawxiid nag muy wéetal yàlla day fa séddalikoo ci ñaari xaaj am na ñaari xaaj mu ne fa awalun bu njëkk bi takallum moom la ñuy wax at tawxiidu takallum wa taani ñaareel bi taarufun mooy ak xam laa tunkiran bul weddi bayaan yi sama leeral nee na tawxiid bu njëkk boobu moom la ñuy wax at tawxiidu takallum mooy tawxiid boo xam ne dañ la koy jàngal di la ko xamal di la wax ni mu tëddee nga di ko fase noonu moo tax ma ne wa zaaka boobu yun sabu def na ko askanale lil umumi jëm ci matale kamaa ndekk nga xam ne saa bii mu mujj wax muy taaruf xadintama askanu na ilal xusuus jëm ci jagle nee na bi nga xam ne moo nekk umum nga xam ne mu gën a yaatu bi nga xam ne moo nekk takallumu at tawxiidu takallum nga xam ne ay wax lay doon yuñ lay xamal nga xam ko jàpp ko nee na moom dañ ko askanale jëme ci umum maanaam dafa nekk loo xam ne moom moo gën a yaatu bi nga xam ne taaruf nag la nee na moom boobu taxul mu yaatoo noonu dëgg-dëgg ni nga xam ne ni la tawxiidu takallum yaatoo maanaam moom taxul mu yaatoo noonu dëgg-dëgg bële daal moom moo ko gën a yaatu mu ne wa saaxibul umum boobu nga xam ne umum la nag nga xam ne mu gën a yaatu maa mooy tawxiid ba nga xam ne taqaddama jiitu woon na kalaamana suñuy wax fii ci moom kitaaban cib téere musima boo xam ne woyeef na ko nee na boobu nga xam ne moom la ñuy wax at tawxiidu takallum nag nee na boobu moom defoon nañ ci ab téere moom la ñuy wax mawaahibul qudus nga xam ne dañ lay xamal ne yàlla dafa am te mun da ñàkk am te la ñu lay wax lépp itam di tege ci xel nga xam ne sa xel daf koy mën a nangu wala amul yàlla ak ñàkk dalem fenn ak ñàkk yemam fenn ak ni mu nekkee koo xam ne nuróowut ak lenn bokkut ak lenn ak ni mu nekkee ko doylu ci lépp ak ni mu nekkee maanaam moom koo xam ne kenn rekk la ci jëmmam ak ci ay jëfam ak ci ay meloom ak ni mu amee kàttan gu yaatu gu daj fépp ak xam-xam bu yaatu te daj fépp ak iraada joo xam ne ju mat sëkk la muy coobare ni nga xam ne la nekk kuy dégg
ni nga xam ne itam ni la nekk kuy gis ak ni nga xam ne la nekk itam kuy wax nga xam ne daal yooyu duñ ci bàyyi dara ni la sifaat yi nga xam ne mooy tax yàlla nekk kaamil nekk ku mat melo yi nga xam ne moo day ci moom ba tax mu nekk ku mën a jëf nga xam ne bu ci benn manque yoon ci moom du mën a amal dara mooy lu mel ne xudra iraada ilmu xayaat samu yooyu noonu ak sifaatul kamaal mooy samu basar mutakallim yooyu yëpp dañ la koy xamal mi ngi aju ci tawxiid bi nga xam ne moom la jox takallum nga xam ne lu ñu lay jàngal la yuñ lay xamal daal la ci ay melo yoo xam ne dafa aju ci yàlla leen lu ci nekk ak na mu tëddee xamal it na nga ko war a fasee ak na nga ko war a jàppe nga xam ne boo ko fasee noonu jàppee ko noonu rek am nga tawxiid boobu moo tax ne boobu moo gën a yaatu moom la wax fii daal ne waxu moom allazi mooy tiiram ba nga xam ne nasaruhu wesaroon na ko as-Sanusi imaamu Sanusi sibtu rasuli rabbina ki nga xam ne sët la ci yonenteb suñu borom bi al-Quddusi ba def sellaa kon nee na mooy suñu téere bi nga xam ne imaamu Sanusi moo ko wesaroon ñu way ko tudde ko Mawaahibul Quddus nee na booba jàngale nañ ci at tawxiidu takkalum boobu ci lu yaatu loo xam ne boo ci demee danga ko fekk muy lu leer salla yàlla dool tedd nga wasallamata dolli ak musal al ilahu buur bi radita yàlla na gërëm ali ci moom xanu ci imaamu Sanusi boobu adda kulli arat li mu bépp arat mu ne salaatu wasalaam yàlla na doole nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngërëmal yàlla itam yàlla na doole nekk ci imaamu Sanusi moomu lu toll ne li mu bépp arat te arat lu bari la mu ne su ko lim amal la si ndaal tawxid bi nga xam ne xawaa làq na alxusuusa jagle ga foofu moom nag maa mooy bi nga xam ne naati danañu dikk bii ci moom ay dan ba tey xunaa fii mun tawsima mbir muy aji nosu ci ay bayit nee na tawxid bi nga xam ne moo nekk taaruf nag nee na mooy bi ñu tax a jóg tey ñu jëm ci bëgg koo way jàngale ko maanaam jàngal la yoon wala ciy jëmee loolu la ñuy jubli ci jàngale gi maanaam téere bi dikkul ngir jàngal la tawxid bi nga xam ne moo nekk taaruf waaye daf lay won yoon wi nga xam ne moo lay yóbbu ci xam-xam boobu ndax xam-xam boobu donte sax am na ci loo xam ne luñ la mën di wax la nga di ko xam waaye dafay ànd ak sa tolluwaayu dox ci sa borom subhanahu wa taala nga xam ne tawxid boobu yaa ngi ciy demee ci ay azkar ay zikkar yooy def di ko sàbbaale suñ borom ak ay julli ak ay lu mel ne jàng alquran ak lenn ci xaside yi ak mboolem ñaani gaa yu baax yi nga xam ne yépp yuy dimbali ruux la yuy dundal ruux la maanaam daal ci dundug ruux ci ngay demee ci tawxid boobu xam nga kullu wasara boobu moom sa jëmm la ko suñ borom wàqanteel waaye nag aqimu salaata wa atu zakat ak mboolem ci aju rek yooyu sa ruux ko tax a jóg ndax loolu mooy li nga xam ne ci la ruux di dund te ruux mu delluwaat ci xam googu mu xamoon boromam ubbikuwaat ci loolu ci ak dund ci la koy mane moo tax kon pour nga delluwaat ca tawxid boobu dëgg-dëgg ñu taaruf di aajo ànd ak sa ruux di dund ci leerug suñu borom subhanahu wa taala te ruux mi ngi dunde ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla nga xam ne kon tawxid boobu yaa ngi ciy demee ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla yu wóor yu dëgër ànd ak ñu foo tolluwaay bi nga toll ànd ak la nga war a xam loolu mooy li lay yóbbu ci tawxid boobu nga xam ne moom la ñuy wax taaruf nga xam ne kon téere bi moom jugul carrément ngir jàngal la ko waaye daf lay wan yoon wi la ci yóbbu moo tax ci biir téere bi da nga gis mu indi la yu bari ci ay julli yu muy wax ne baax na def ci heure sàngam ba ci ay zikkar sax yu muy wax seeni njariñ ak baax gañ baax nga xam ne yooyu yëpp yu dundal ruux la yu koy ubbi la yu koy setal la yu koy gën a dellawaat ci xamam ci yëgam yooyu ca lay jëm boole ko nag ni mu lay wane jikko yu ñaaw yi di la wax ni mu war a génn ci yow nga war a xeex ngir tàqaliko ak moom di la wan tam jikko yu rafet yi nga xam ne danga ko war di def taamul ci sa bopp di ko ñoddi ngir téye ko ci sa bopp ngir dund ko nga xam ne yooyu yëpp daal mooy yi ngay jaar ngir dem ci tawxid boobu nga xam ne mooy taaruf nga xam ne dana la yóbbu ci yëg yàlla yëg goo xam ne daanaka muy wa gën a wóor ci yow sax yàlla defoon jëmm taxaw nga di ko gis dootoo soxla sax loolu
dana fekk yaa ngi yëg yàlla yëg màgg suñu borom gi subhaanahu wa taala yëgin woo xam ne doy na la sëkk ci muy def jëmm nga di ko teg bët nga xam ne dootu ko sikk da nga ko gëm dana dëggu fi yow te da nga ko wéetal tawxiid bu wóor mi ngi noonu boobu nag téere bi dafa jëm ci wan la yoon wi ngay jaar ngir egg ci nga xam ne yàlla doo ko jaawale ak lenn doo ko bokkaale ak lenn da nga xam yow ki nga doon xam ne jaam nga xam ne sa borom moom mooy ki la moom ak leneen lépp lu fi am lu dul yow tawxiid boobu bu am solo la mu ne wajjatuhu fekk naa ko nag moom fànn gi muy tasawuf xadd sannafa taalif na al axbaaru fóor yi fii ci moom dafaatirun ay téere yoo xam ne laxaa ñeen leen asraarun ay secret wajjatuhu fekk naa ko xadd sannafa taalif na al axbaaru fóor yi fii ci moom dafaatir ay téere yoo xam ne laxaa ñeen leen asraarun ay secret te cheikh naa ni ki suñu sëriñ al mujaddid al ghazali al mujaddid ko di aji yeesal diine al ghazali te mooy imaamu ghazali ibnu ataillahi ak ibnu ataillahi al iskandari silma ali ki borom kawe ne ne ku mel ne imaam al ghazali fekk naa ko def na ci wàllu tasawuf ibnu ataillahi tam noonu wa cheikh naa ak suñu sëriñ al kunti yi kay ko jóg kunti yi zil anwaari kay boroomi leer xaw sil waraa kay xet li ko konu mbindeef yi xot bi raxaa kay kuuru gën ya al muxtaar mooy al muxtaar al kunti nee na moom itam fekk naa ko taalif na ci tasawuf wa cheikhana ak suñu sëriñ al xalifati ka di ab xalifa al mu ayidi ka di ku ñu dëgëral bil xaq ci dëgg min rabbil waraa mu tukkee ci buuru mbindeef yi muhammadin te mooy muhammad nee na moom itam taalif na ci wàllu tasawuf wa cheikhana ak suñu sëriñ al mufassir al quran ka aji firi al quran muhammad al mansuubi lid daymaani muhammad mooy muhammad al mansuubi ka di ku ñu askanal lid daymaani ñeen giiru banu daymaan nee na moom itam taalif na ci tasawuf nee na moom sax doon na koo xam ne daan def ay leeral ci alquran daan ko firi wa gayrihim ak ku dul ñoom sax min al mashaayiq ci sëriñ si al isaami ñu di way màgg nee na ak yeneen sëriñ yu bari yoo xam ne taalif nañ ci fànnuk tasawuf jamaana yàlla nañu boole allahu yàlla bihim ak ñoom yowmal qiyaamati bi si penc ñeen yàlla nañu yàlla boole ak ñoom ba fu ñu teew rek ñu teew fa wa cheikhana ak suñu sëriñ alxalifati ka di ab xalifa al mu ayidi ka di ku ñu dëgëral bil xaq ci dëgg min rabbil waraa mu tukkee ci buuru mbindeef yi muhammadin te mooy muhammad nee na moom itam taalif na ci wàllu tasawuf wa cheikhana ak suñu sëriñ al mufassir al quran ka aji firi al quran muhammad al mansuubi lid daymaani muhammad mooy muhammad al mansuubi ka di ku ñu askanal lid daymaani ñeen giiru banu daymaan nee na moom itam taalif na ci tasawuf nee na moom sax doon na koo xam ne daan def ay leeral ci al quran daan ko firi wa gayrihim ak ku dul ñoom sax min al mashaayiq ci sëriñ si al isaami ñi di way màgg nee na ak yeneeni sëriñ yu bari yoo xam ne taalif nañ ci fànnuk tasawuf jamaana yàlla nañu boole allahu yàlla bihim ak ñoom yowmal qiyaamati bi si penc nee na yàlla nañu yàlla boole ak ñoom ba fa ñu teew rek ñu teew fa mu ne laakin na ma waaye nag kutubuhum seen téere yooyu zahida dëddu na fiiha ci moom jull haasal jiili li ëpp ci maas gi lépp tooli ngir gudd gi yéen téere yu am solo la waaye nag lépp ci maasu jamono ji rek xaw nañ ko wan ginnaaw ndax gudd gi nga xam ne téere yi dañ koo baaxoo gudd téere yi daf daan gudd ñaari nit ki moom lu bari ci mu ëpp rek mu taayal ci day yomb mu ne faxtartu tànn naa nag zastiaanatin mbiru muy borom ak dimbandikoo bilwaali ci kilifa gi muy son borom nasmal lazi way la nga xam ne nasaruhu wesaroon na ko al yadaali muhammadul yadaali nee na nag man maa ngi tànn way wesaru muhammadul yadaali wa te ma ci sàkkoo dimbandikoo nag son borom mel ne dañ ko laaj ana lu tax nga tànn wayam woowu rek dañu taalifoon ci tasawuf moom bari nañ mu ne li jamaa yi ngirug booleem jamihama mboolem la nga xam ne li salafi ñeeloon na dawal ba te bu ne ak salaf mooy gaa yu baax yooyu fi nekkoon te jóge fi nee na bikaw nii ci sawbus ak nekkam xaatimata tasawuf di motlikaayu tasawuf nee na imaamu nee na muhammadul yadaali moom
wesaram woowu dafa boole mboolem li gaa yu baax yi indi woon ci seen téere ne boo ko xoolee da ngay gis ne li gaa yu baax yu indi woon yépp rek daanaka indi na ko ci téereem téereem nag la tudde xaatimatu tasawuf motlikaayu tasawuf day def ni mbir moom bu fekkee genn fànn la ku la ci mujj def rek ñaare dana la xaw a gën a matle ay jëf ndax la nga indi yow da koy indi ba noppi indi loo xam ne moom moo koy indi ci diggu boppam gu ko yàlla may su ko defee nag kon dafa mel dafa indi sa jëf ba noppi indi leneen su ko defee loolu mooy tax muy gën a mat la nga indi woon yow sëñ bi ne fa jiitu dikki naa nag fii ci moom bi kitaabin cib téere xad xawaa boo xam ne làq na shifa aman saafaras képp koo xam ne ashqama ràggaloon na xal boo ab xolam na xawaa bànneex nee na indi naa ko nag def ko téere boo xam ne làq na saafara soo xam ne mën naa saafara xolub képp koo xam ne toppoon na bànneex ba mu ràggal xolam ndax bu man muy aw way woo xam ne yarum mu dana yéwénal xaala kulli mubtadi mbirum képp kuy door a tàmbali ci tasawuf wa xaala muntahin ak kuy aji daytal ci wàlluk tasawuf isa lam yaxsudi ndem añaanut nee na nga xam ne mbir la moo xam ne dana yéwé téere la boo xam ne dana yéwénal mbirum képp koo xam ne dafa dem ba defe ne wàlluk tasawuf daytal la ca amatul lu ko ci ëmb wala ku cay door a tàmbali ñoom ñoo ci am ñoom ñëpp rek kenn ku ci nekk ci ñoom njariñam mi ngi ci bu ko yëree nee na ci kaw nag bu fekkee añaanul lu tax mu wax loolu mu ne is ngir alxasuudu aji añaan lay zanti faaxidu boroom ak mën a jariñu bi fadli man ci ngënilul koo xam ne ashara jamonante naag moom bittibaaxa ci topp ga nee na ku iñaan bu dajeg waaju baaxit du mën a jariñu ca lam am ndax la koy tax a jariñu la dul def muy topp ga wala yasurruhu du ko bégloo sax ma dal azmaani diirub jamono ji si wa halaaki yi ndara ak alkoom rek bila tawaane ci dudul yeexi nee na kooku nga xam ne dafa añaan sax bu nekkee waaju baax daanaka balaa xolo mu seet dëgg rek kooka daa génn àddina bàyyeeku dënd bi mooy tax mu am jàmm ndax dafay mel ne daf koy xatal ci kaw suuf nga xam ne balaa dëgg rek maanaam kooku alku mooy faatu la ci jiblu foofu génn àddina aadana yàlla nañu musal allahu yàlla min alxasuudi ci añaan wa kulli mubghidin ak jëpp aji bañ aussi juhóodin ak boroomu weddi yàlla nañu yàlla musal ci ku añaan ak kuy bañ ku mu wërta bañ ak di weddi lu mu wërta weddi sëñ bi ne axyeetu dundal naa nag fii ci téere bi maa lépp loo xam ne amaatuhu rayoon na ko alwara bindee fi minal ulumi ci ay xam-xam gis ba nga xamee ne araahum gaara na leen alkara ngëmmentu li ñàkk a xam mu ne téere bi daal dundalaan naa ci ay xam-xam yu bari yoo xam ne nit ñi wanoon nañ ko gannaaw jubloowuñ ko woon ne la nii xañ na nag man ujj saa dee fi fay ma xadan ëllëg yowmal xiyaam bil xusna ci aljanna maxal ya daali ànd ak muhammadul ya daali mi nga xam ne moom laa jël aw wesaram di ko way fil maqarra ci saxuwaay ba al asna ba gën a yëkkatiku nen maa ngi ci yaakaar nag ëllëg suñu borom fay ma ci aljanna maa ngi muhammadul ya daali ci aljanna ji gën a kawe mu ne wa atlubu maa ngi sàkku ak daawata ñaan bi mën ci képp koo xam ne nazara settantal na téere bi wa min mutaali'in ak aji liir téere bi fa axra rawatina nag man koo xam ne xaraa daf koo jàng nee na maa ngi sàkku ñaan ci képp ku xool téere bi wala ku ko liir nee na rawatina nag koo xam ne daf koo jël dars jàng ko ba mu egg ñoom ñëpp maa ngi sàkku ci ñoom ñu ñaanal ma mu ne wa kullu man képp koo xam ne daal na soro settantal na téere bi rek fal yaddu am na ñaan lanaa ngir ñun maanaam nañu ñaanal bi xayri ma ci ngën gi loo xam ne yu daa def na ko ñaanal li abdin yel ab jaam ahsana boo xam ne rafetal na jëfam ñu ne ku ko xool rek nañu ñaanal ci li gën ci lu ñuy ñaanal jaam boo xam ne ma ngay rafetal ay jëfam is ngir addu'a u ñaan kat yan faxu day jëriñ mayitan aji faatu fil xubóori ca bàmmeel ya wa yan faxu day jëriñ it alxaya aji dund ja wa yujubu te day waral al ujjóoro yool yi ni tiyaabay nee na ñaan moom baax na lool dana jariñ ki faatu ci biir bàmmeelam ba sax dana jariñ ki nekk fii di dund dana waral ay tiyaaba yu bari ci ki nga xam ne ñi ngi ko koy defal dana ko dolli yiw samaytuhu tudde naa ko nag masaalikal janaani suubukaayu aljanna fii jam'i ma ci boole la nga xam ne farraquhu tàqale woon na ko ad daymaani muhammadu daymaani
ne maa ngi ko tudde suubukaayu aljanna ci boole loo xam ne Muhammadu Daymaani daf ko wesaroon is ngir kulluma lépp loo xam ne nas sa yaxal na bihi ci moom fil xaatimati ci xaatimati tasawuf boobu rek jiitu dikki naa bihi ci moom fii dal kitaabi ci bida téere naadimatan mbir muy aji nosu ci ay bayit lépp loo xam ne Muhammadul Yadaali indi woon na ko ci xaatimatu tasawuf rek indi naa ko ci biir téere bi ba noppi way ko def ko ay way summa qad axasu topp jël naa min az-zahabi ci téere bu ñuy wax zahabu Idris fawaidan ay njariñ loxoo ñel ko atmamtu yoo xam ne dama mottalee bihaa ci moom téere bi min zahabu Idris nag jël naa ci ay njariñ yoo xam ne dama ko andi ngir rek téere bi gën a mat rubbama azidu barawaana ma dolli sax fii ci téere bi baxdama lenn loo xam ne axusumaan ko jële min xayrihima ci beneen téere bu dul ñaar yooyu waaye li takk mi leen ngir ak matal rek bëgg lépp mottali ko ba mat sëkk ba lu waaye soxla rek man ko cee fekk nee na daal léeg-léeg nga gis loo xam ne sax boo xooloon xaatimatu tasawuf doo ko ca fekk boo xooloon zahabu Idris tam doo ko ca fekk nga xam ne maa ngi ko jële ci yeneen téere min kutubil xawmi ci téere yi gaa yu baax yi ka Ihya Ulumuddin di ko téere imaamul Xasaali bii ñuy wax al Ihya Ulumuddin wa junnatul murid ak téere bi ñuy wax junnatul murid ñel Cheikhul Muxtaar al Kunti li cheikh ñel kërim sëriñ ba al karim bi ay ci tedd lakin waaye ida dakartu ndéem tudd naa qaala bi damiri ci damir yi kon fa raajixun aji dellu la ilal Xasaali jëm ci imaamul Xasaali boobu ashahiri ki aji siiw wa xayruhu kudul moom nag min haula il xurri ci yile sang usarrixu danaa leeral al isma tur wala xoññal ko bi zikri ci tudd ga def na lu am solo ndax téere bi dafa mel ne ñi ci bëgg cité indi seeni wax bari na waaye nag mu def leeral goo xam ne dana tax lu mu indi rek nga xam ka ko wax ndax nee na téere ba téere bi jeex saa bu ma waxee xaala rek daal di indi wax xamal ne wax jooje imaamul Xasaali moom moo ko wax nee na ku dul imaamul Xasaali nag ci sang yi ci des ku ma ci indi waxam moom danaa ci boole tudd turam bañ xam ne diw moom moo wax lii daane waxay suma bakartu fu ma fi tudd nag lafsu xult baatub xult kon fa naqaltu maa ngi ko toxale mi maani xawlihim ci maanaay seeni wax nee na saa bu ma nee xult nag kon loola moom man maa ko wax waaye nag maa ngi ko jële rek ci biir dégg seeni wax maa ngi ko jële ci maanaam seeni wax fa kulluma lépp loo xam ne daal fii nekk ni ci téere bi rek na nga xam ne saxiixun lu wér la usbita loo xam ne saxaleef na ko kon fa xasini na nga rafetal adan na njort la bii ci moom wa usbita ta nga saxal ko wa asbit ta nga saxal ko wala yi suddaka bu mu la dëddloo anil xabooli walis ñàkk nangu téere bi kaw nii sama nekk xasiiral baaxi di aji gàtt ab jéego fiisal jili ci gile maas nee na gàtt ab jéego bu mu la tax dëddu téere bi mukk wax jooju nag dana xaw a jamtal jëm ci mag ñi nga xam ne ñi ngi foon ci jamonoom ndax waxoon nañ leen téere bi sëñ bi defu ko ci mu jëm ci njëlbeenam la ko defoon téere la boo xam ne teel na ko def lool te jamono boobu bari na mag ñu fi nekkoon doon boroomi xam-xam yoo xam ne xañ na moom tout tànkale doon ci seen biir mu ne kat gàtt gi ab jéego muy nekk gi ndaw bu mu la tax dëddu téere bi mukk jàppane amut solo seet ko rek wala yi suddaka bu mu la dëddloo ma dal azmaani diirub jamono yi xan axzihi walis ñàkkal jël téere bi kaw nii sama nekk mina suudaani di bokk ci nit ñu ñuul ñi yenn téere bi itam bul ko dëdd mukk rek ngir wane ne ki ko def nit ku ñuul la koo xam ne deram dafa ñuul loolu it dana mel ne dana jamtal jëm ci naar yi nga xam ne xañ na sëñ bi amoon na ak jaxasoo ak ñoom te mel na ne nit ku ñuul daal taxutoon ñu nawloo ko dëgg-dëgg ndax xam loolu moom sax boo koy xool du naar yi rek daanaka boo xool nit ku ñuul moom lu bari ci nit ñu weex ñi rek nawloo wuñ leen jëpp ne it seen xel sax xaw naa yaatu wala ñu doon ko ñor nii nga xam daal taxul ñu yëkkatiku dara ci ñoom mu ne kon der bu ñuul bi bu mu tax mukk rek ngeen dëddu téere bi jàpp ne rek wërta am solo is ngir akramul ibaadi ki gën a tedd ci jaam yi indallahi fa sun boroom
aksaruhum mooy ka gën a bari ci ñoom taqoon ak ragal yàlla bila ishtibaahi ci dudul lënt nee na tedd nga daal fa yàlla muy fa tedd nga amee njariñ ka ko fa gën a def rek mooy ka fa gën a ragal yàlla gën koo wekk gën koo jox cër ci jëfe ay ndigalam ak daw ay tereem alxuraan noonu la ko waxe inna akramakum indallahi atqaakum fa laysu yujibu du waral sawaadul jismi ñuulug yaram wi safahatul fata deseg cam si usu al fahim wala ñaawug déggam nee na der bu ñuul bi daal jotewul dara rek ak xel mi du tey nit ki amum xel du tey itam nit ki amuk dégg wala tadaabul bàyyi nasmiya sama way wi yaa nabilu yow aji xellu ji li adami tibaa ngir ñàkk topp rek maa li nga xam ne aqulu maa ngi koy wax mu ne wayu daal muy téere bi bul ko dëdd mukk rek bàyyi ko ngir wane ne ki ko wax li mu wax sax moom mënewu ko ni mu ko waxe maanaam daal bul ne rek lii ñu ci wax lépp moom ki ko def sax mënu koo dunde noonu ba tax nga bëgg koo bàyyi donte li ma wax man topp ma ko itam ginnaaw lu am njariñ la rek kon yow topp ko nga jariñu wala tu xassis bul jagleel fadla rabbin ngëneelul ab buur xadala boo xam ne kawe na bi si taqadumin ci boroomu jiitu rek faqat doon kon fata jaxale da nga réer nee na ngëneelul yàlla mi nga xam ne ku màgg la bul ko jël rek jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon kon loolu ak réer lay tegtale ci yow ndax yàlla moom ku fi nekk ndaka jekk la nekk fi ak képp koo xam ne rek moom nekkal na ko yàlla yi aadama ja yàlla yi sayidina nooxin ji ba naga ni mooy suñu yàlla ji yenn ji rek la moom ku fi sax la du fi jóg mukk te itam li mu man lépp du jitale lenn te képp ku sax ci di ko nekkal rek moom it mu di ko nekkal kon lu ko neex rek mën na koo defal jàmba ku soob moo tax mu ne is ngir rubbama uri barawaana sax bu ñu wanee fatan as cam moo xaran su du suñu yeexee maa loo xam ne xaaba fàddu woon na am man ci koo xam ne xabalahu nekk na ci ak njëkkam waa asuratam jafe woon ko ne barawaana sax nga gis yàlla wan jaam boo xam ne ci mujj jamono rek la ñëw te teewul mu defal ko wan ko loo xam ne fàddu woon na ci ñu ko fa jiitu woon te loolu xamuñu ko woon maanaam daal suñu borom mën naa jël koo xam ne ñu bari jiit nañ ko ci kaw suuf mu xamal ko wala mu mënal ko wala mu sañal ko loo xam ne am na ñu ko fi jiitu woon te amuñu loolu sax ci seen borom loolu nag moom sëriñ bii mu Cheikh Ahmadou Bamba mii def téere bi moom doy na ci firnde ndax ku ne xam na ne wax dëgg ñu baree bare rek jiitu nañ ko ci jamono waaye nag xoolal li ko yàlla defal may na ko loo xam ne sañloo na ko loo xam ne xamal na ko loo xam ne niiwaana lool ñoo xam ne yàlla defal na leen ko donte sax ñu ko fi jiitu woon lañ moo tax mu dem ba ne yàlla womatal na ma lu mësta womatal kenn illaa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakun aban li mënk ni mu ne fa tallu mësay xad yabdu amaana mu feeñ amaamal waabili njëkk am waame te teewul xam nañ ne wal fadlu ngëneel la lil waabili ñeel na waame ma waaye laa li talli ñeelul mësay ma toll mooy taw boo xam ne daal du ko tax am solo day wis wisal rek nee na léeg-léeg da nga gis mu jiitu ci am nawet te taxu ko am solo jiitu la nga xam ne mooy waame ma nga xam ne mooy tax suuf si tooy ba ñu mën a ji gis nga ne kon jiitu na ko waaye lim koy jiitu moom moo ko gën ndax mooy taw bi nga xam ne moo am njariñ dëgg-dëgg foofu daf la bëgg wax rek ne nit moom mën naa jiitu nit te du tax mu gën ko loolu bayit la boo xam ne ab shaa'ir moo ko wax mu indi ko fii ngir dëppoo na ak li mu bëgg a leeral mu le fala tanaasab bul fàttelu xiina tasdari waxtu wi ngay xeeb nas mi sama way wi nas sa xadis yi yaqub xadis boo xam ne daf ne ummat yi sama xeet wi kal matari dañoo mel ne taw nee na jamono bi ngay xeeb sama way wi daal dawalal rek sa xel ci xadis ba nga xam ne moo ne ummat yi kal matar bul ko fàtte yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax moo ne sama xeet wi dañoo mel ne ab taw waaw laa yadri awaluhu xayrun am axiruhu kenn xamul ñu njëkk ñoo gën wala ñu mujj ñi dañoo mel ni rek ab taw xam nga nawet moom bu dikkee léeg-léeg gis ci taw boo xam ne da ngay defe ne sax du ci amaat waaye du tee rek mën nañu dem ba yàgg mu tawaat taw boo xam ne sax day xeeb ba nga xam ne rek jaaroon na fi
mu ne nazamtuhu way naa ko nasihatal ixwaani ngir laabire mbokk yi arju may yaakaar bihaa ci moom way wi nag arida ngërëm la dar rahmaani fa sun borom nee na way la woo xam ne dama ko way ngir laabire mbokki jullit yépp tama ci yaakaar ngërëmal yàlla wa ajtadi maa ngi tablu mooy maa ngi ñaan allah yàlla rabbi mi sama borom te hu moom yàlla moom may ñaan xam naa ne karimun aji baax la lim koy ñaan nag mooy taqabul amali nangu jëf yi min naa ci ñun nee na maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ma jëf ji may def muy téere bi may def ngir laabire ci mbokk jullit ñi wa arumu maa ngi sàkku xufraanahu njëggalam wala foofu ak ñeewantalam wa raxma ak yërmandeem xunaa fii ci àddina waxan naa ak fële ci àllaaxira li jamihil umma ñeel mboolem xeet wépp maa ngi sàkku ci yàlla njëggalam ak ñeewantam ak yërmandeem fii ci àddina ak àllaaxira te di ko sàkkuwaaleel mboolem xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa arju maa ngi yaakaar minhu ci yàlla màgg na wuute moom yàlla moom may yaakaar ci moom soo faddalin borom ngëneel la ala ibaadihi ci ay jaamam nee na maa ngi yaakaar ci yàlla te yàlla mi may yaakaar ci moom day xam naa ne ko baax la ci ay jaamam li may sàkku ci moom nag mooy hudal malaa ñu bëgg mbooloo mi bi xaay ci saa bos way yi maa ngi ci sàkku mu defal ci ak jum ñun ñëpp wa artaji maa ngi yaakaar minhu ci yàlla aydan ba tey kaw na nidaami nekk way wi junnata xaare yi di pakkub aji jàngam xan kulli mala walis bépp yaraanga maa ngi sàkku ci suñ borom mu defal ma way wi nekk way woo xam ne day fegal képp ku ko jàng mboolem loo xam ne rek yaraanga la wa kaw nubu ak nekkam mun jiyanaa di ñu musal fil xabri ci bàmmeel min fitnatin ci fitna wa hawli yowmal asri ak tiitaanga bisu pang ba maa ngi sàkku ci suñ borom mu musal ñu ci bàmmeel ci fitna ya mu làmboo ak bépp tiitaange boo xam ne dana am ca bis boobee suñu borom di dajale jaam ñi waan yàkkoon ak mu nekk jaaliban nóoreen di bijji ñaari leer yi lanaa ñel ñu muy leeru àdduna ak alaxira bi fadlillahi ci ngëneel yàlla fi daarin ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaxira maanaam wa an yazidana ak mu dolli ñu taala kawe na moom suñu borom ay den ba tey maa ngi sàkku ci yàlla mu dolli ñu hudan ak njub wa irfaanan ak xam-xam mee def cee baax ak ràññetle bi xaay ci sababu laabire gi muy def muy téere bii woo faydan ak ay bëbbi may muy may yu sotti ko rek wa atlubu maa ngi sàkku minhu ci yàlla ay den ba tey assalaamatu mucc min arrazaili ci mboolem jikko yu ñaaw yépp maal malaama ànd ak yaraanga bokk na ci li may sàkku ci suñu borom mucc ci mboolem jikko yu ñaaw yi ak mboolem lépp luy waral yaraanga warumtu sàkku naa minhu ci yàlla al istiqaamata jub abadan ba faw muy sax dàkk rek fii sunnatil muxtaare ci sunna su ku ñu tànn ki xayri man ki gën képp koo xam ne abada jaaman yàlla bokk na ci li may sàkku suñu borom sax lañ ci sunna si yonent bi nga xam ne moo gën ci mboolem jaami yàlla yépp salla yàlla doolu tedd nga wa sallamata doole musal xale yi ci moom muhammad allahu yàlla wal aali ak nit ñi wa saxbi ak sahaaba yi wa man ak képp koo xam ne xafaahu xeeñtu na ko salaatu wasalaam nee na yàlla nekk ci yonent bi ak i ñoñam mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom deret te gëm ku boole ci gëm yàlla bu ne sax bi nag mooy sahaaba yi mooy ñi nga xam ne dundoon nañ ak moom gis ko te gëmoon ko mu ne ñaan gi nag wa man xafaahu ak képp koo xam ne xeeñtu na ko rek jéem a jaar fa nga xam ne fa la jaaroon aadana yàlla nañu musal allahu yàlla bi xutbil anbiya ci kilifak anbiyaaw yépp te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam an ñu la musal ci darajaam min charri iblis ci ayu iblis raisil ashqiya mi kilifak mboolem way texee di yépp wa xayrihi ak kudul iblis sax min kulli man ci képp koo xam ne rek tamara da féetér la muy génn ak topp wa charri xaasidin ak ayu aji añaan isaa ma xasada ndéem jëfandikoo na kañaanam yàlla ñu yàlla musal nee na ci iblis mi kilifa ak mboolem ñi texee di musul ñu tam ci ayu képp ko féetéerlu rek
donte du iblis ak ayu ko añaan koo xam ne ma ngi jëfandikoo kañaanam mooy koo xam ne añaane nga ci xolam te naqariwu ko ci boppam te it ma ngi koy joyal di ko jëme ci ay jaam wa sharri aynin ak ayu bët yàlla nañ ci yàlla musal wa kalaamin ak wax min bashar bu tukkee ci mbindeef wa kulli xaaisin ak yëpp aji làq rek minal xalq ci mbindeef yi dara lor din yàlla ñu yàlla musal ci ayu bët ak làmmiñ bu bàyyi ko ci mbindeef ak képp kuy aji làq dara ci lor rek ci mboolem mbindeef yëpp yàlla nañ ci yàlla musal mu ne wa atlubu maa ngi sàkku dama jël waaw googu ak baat bi ci bind bi ci suuf mooy wa atlubu maa ngi sàkku door a dikkaat nag ci kaw ne minhu ci yàlla yàlla màgg na mu ne waxwate moom yàlla moom may sàkku ci moom kat xam naa ne qaadin ku mën a faj la li watari man ñeel aajo yi képp koo xam ne am ma hoo jibli na ko za raxbatin te boroom xemteef ci mu faj aajoom minal bashari ci mbindeef yi ne maa ngi sàkku ci yàlla mi nga xam ne xam naa ne ku mën a faj aajo yi képp ku ko dëgmal te am xemimteefu mu faj say aajo la li may sàkku ci moom nag mooy an yun jiya mu musal kulla man képp koo xam ne xara jàng na kitaabana suñ téere bii aw qad tadabbara wala mu seetantal fii ci téere bi ne li may sàkku foofu ci suñ borom nag mooy mu musal képp ku jàng suñ téere bii wala mu jot cee seetantal dara rek aw naalahu wala mu am ko rek sax bi milkin ci moomeel nga xam ne sax jàng ko waaye jënd na ko am ko moom ko nee na dugal naa ko ci biir ñaan gi aw ijaara wala sax mu yooloo ko rek luye ko wala mu bind ko fay luye ko mooy mu ab ko yor ko ab diggante boo xam ne am na lu mu jox ki ko jox wala mu bind lu ko fay aw bi kitaabit wala ci bind koo xam ne daf koo bind rek sax aw istiaara ba ci sax ak àbb gis nga yërmande ji ni mu yaatoo ñaan gi yaatu na lool donte sax nit ki dafa àbb téere bi yor ko rek sax nee na maa ngi koy dugal ci biir ñaan gi di sàkku ci suñu borom mu musal ko ne loolu dama ko ñaan moom it bi jaaxi xibbinaa ci dara yi suñu soppe ashafii ki ay yaram moo ahmadata mooy muhammad alayhi salaatu wasalaam xam ne sallaa yàlla doon tedd nga wasalamata dolli musal alayhi ci moom sarmadan ba faaw wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak i saabaam wa kulli man a képp koo xam ne iqtafaa xeeñtu na athaaruhu ay saawam ilaa yawmil fitne ba ca bisu fitna ba yawmal xiyaam ne na salaatu wasalaam daal yàlla nekk ci yente bi ak i ñoñam ak i saabaam ak képp ko xeeñtu aw yoonam ba keroog yawmal xiyaam mu ne téere bi nag abwaabuhu ay buntam salaasatun ñett la waaye wa qablaha nekk na ci li njëkk ñetti bunt yooyu shay'un dara loo xam ne muqaddaman lu ñuy jiital la faraaxe na nga sàmm kullaha léppi téere bi neen téere bi nag ñetti bunt la waaye nag njëkk ngay egg ci ñetti bunt yooyu nee na am na lu fi nekk muy benn muqaddama bu ñuy jiital waaye ne na nga sàmm léppi téere bi ndax léppi téere bi làq njariñ noonu ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek boo góorgóorloo nga topp téere bi danga ci fekk loo xam ne sax da nga yéemu téere bi lépp rek njariñ la yoo xam ne sax kiimaan la mooy wax nag ni ñu ko tërale mu ne awaluha aji njëkk seen mooy bunt bi ci njëkk fii dikri baynal xalqi nekk na ci tudd diggante jaam bi muy mbindeef mi xaddan cib daya wala cib lim wa tafsiran ak teqantal wa baynal xaq ak diggante mag aji dëggu ji muy sun borom subhanahu wa taala bunt bu njëkk bi ñu ngi ciy jàngale diggante jaam bi ak boromam awaluha njëlbeen gi muy bunt bu njëkk bi fii dikri baynal xalqi nekk na ci tudd diggante mbindeef bi muy jaamu bi yàlla bi wa baynal xaq ak diggante mag yàlla mi aji dëggu xaddan cib daya wa tafsilan ak teqantal nee na bunt bu njëkk bi diggante jaam bi ak boromam moom la ci traité di ko leeral attaani ñaareelu bunt bi fii dikri radailil wara nekk na ci tudd caay-caay mbindeef yi zahiratan caay-caay yi nga xam ne day feeñ baatinatan ak yi nga xam ne dafa nëbbu xay sutura fu ñu ko fi gisee mu ne buntum ñaareel bi mi ngi ciy jàngale nag caay-caay muy jikko yu ñaaw yi nga xam ne jaam bi daf koy mën a làmboo ya nga ca xam ne zahir la nga xam ne ñi nga dëkkal sax dañ koy mën a xam ci yow ak ya nga ca xam ne baatin la nga xam ne amaana nit mën na laa jege lool te du ko xam ci yow
waaye fekk yow da nga xam sa bopp bu fi nekkee rek da nga ko xam neen yooyu yëpp bëgg na cee wax salisuha ñetteel bi fi zikri aadaabin nekk na ci tudd ay teggiin maa fadailin ànd ak ngeneel mis na nga ràññetle kullaha képp ci ñoom tantafia kon da nga jariñoo ne buntum ñetteel bi rek lim ci tudd mooy teggin yi war ci diggante jaam bi ak boroomam ak ay ngëneel yi nga xam ne bu seetee ci ayib yooyu te làmboo teggin yooyu ngëneel yooyu nga xam ne mën nañ ko gane ci xelam ak xolam ak ruuxam saa boo xamee ne fóot na ci jikko yu ñaaw yooyu yëpp rek boo dee li mu laaj ci teggin ci diggante ak boroomam lépp rek nee na ngëneel yooyu moom it daf koy mën a gane day mën a làmbaayoo ngëneel yooyu su defee taxliye ci lële rek day def taxliye ci lii mu ne haza fii lii nag awaanul insiraaf mooy sama njël bi nag walbatiku nag lil maraami jëm ci càkkute fi nee na mel ne ne fii nag fi laay walbatiku nag jëm ci téere bi nag wa natlubu ñuy sàkku rek alaw na ndimbal minallaahi lu bawoo ci yàlla assalaamu yàlla miy jàmm tey jàmmale waaw naqulu ñu ngi wax baadal ibtidaay ci ginnaaw bu ñu tàmbalee ci basmala baadal ibtidaay ginnaaw tàmbalee ga bil basmalati ci basmala mooy bismillahi arrahmani irrahim walhamdi ak alhamdulillahi rabbil alamin wasalaati ak sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne sallallahu ala muhammadin mooy daal julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam summa alawqala ak la hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim nee na nag ñi ngi tàmbali wax ji te tàmbalee ko ci bismillahi arrahmani irrahim ak sant yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wax la hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim mu ne muqaddimatun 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 mu ne